maa ngi fas yéene tey jox leen secret bu ama am solo muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw yow mi nga xam ne da nga nekk ci ay jafe-jafe diggante moo xam da nga nekk ci biir néegu sëy di sëy ak sa borom kër wala di sëy ak sa jabar nga gis ne joxu la bopp joxu la mbëggeel joxu la cër wala li nga bëgg dëgg sa diggante ak moom des na kon def secret bi farata lay doon. wala yow mi nga xam ne da ngaa nekk ak nit ki wan la ginnaaw mun naa am sax ma waatale ne dootuma gisaat wala dootuma dellusiwaat ci yow defal secret bi. nga bëgg sëy ak nit sëy bi xaw a yéex wala nga gis nit bëgg ko rek te yàlla tax te farata tax laa jóg ci moom mun ngaa def secret bi. toujours rek maa ngi wax ci wàllu farata wala nga bëgg jubóog nit ndaxte lii boo ko defee incha allahu taala yàlla dañ la ci defal tawfiix boo xam ne di nga xam ne li nga def nii am na solo. waaye nag lu ñuy ñaan rek mooy képp koo xam ne yaa ngi jël secret bi di ko def na jubluwaay bi nekk farata na nga ko def ci anam bu rafet bu mu nekk yëfi caaxaan bu mu nekk yëfi fo ndax ñu leen koy jox ay jaamu yàlla kese leen xam-xam bi yàlla ñu ko jox waaye yow mi koy def itam ñu ngi lay ñaan nga def ko ci farata mooy tax ñun ñu mën ci am tuyaaba yàlla nag mooy mottali yàlla mottali lépp. kon yow mi may seetaan jëlal secret bi nga def ko partage vidéo bi pour mën a dimbale ñi nga xam ne ñi ngi bëgg a def yenn secret yi te amuñ occasion bi pour mën ko def su ko defee yow nag li ñu mën a fayee mooy nga partager ko rek pour ñëpp mën see jot. beneen ba itam mooy ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu seen mbir def istixaara si wàllu diggante wala sa mbiru bopp wala pour xool ba xam est-ce que ki ngay bëgganteel seen diggante ànd na wala àndul si wàllu biddiw wala est-ce que ki ngay séyal nii jafe-jafe yi nekk seen diggante lan moo ko waral. wala yaa ngi bëgg a xam si mbiru bopp dëgg-dëgg su ko defee mën nga ñu yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 maa ngi ñaan si yàlla mi nga xamante ne moo ñu kattanal ñu ñëpp yàlla kattanal ñu yàlla jàppale ñu ba nga xam ne lépp lu leen fi jox moo xam si wàllu kaaraange moo xam si wàllu ubbeekaay moo xam si wàllu wërsëg moo xam si wàllu diggante moo xam si wàllu nopp lu mënti doon képp ku koy def te di si jublu lu baax rek yàlla sottil ko balaa nga koy commencé ndaxte secret yi ma leen di jox ni amu si benn boo xam ne nekk na secret bu ndaw secret yëpp secret yu mag la yoo xam ne dañ koo jàng fu sori ñëw di leen ko jox gratuitement. kon damay dugg directement secret bi yow mi nga xam ne yaa bëgg loolu noonu faju jafe-jafe boobu nga am nga xam ne si wàllu diggante la jëlal lii nga def ko li nga gis nii sa côté ndeyjoor moom ngay bind ni nga ko gisee nii nga koy bindee bu si yokk dara bu si wàññi dara bind ko comme ni nga ko gisee nii si digg bi nga xam ne faa boobu dama ko yaatal yow mi bëgg bind sa tur ak sa sant si kaw. ki nga bëgg bindal turam ak santam ci suuf yaakaar naa leer na soo paree nga jël ut benn soble bi da nga koy xar ci digg bi nga jël feuille bi nga xam ne moom nga bind li ngay bind nga lem ko ba mu nekk téere nga dugal ko ci biir soble bi nga boolewaat ñaari soble yi nga xar noonu nga boole ko ginnaaw bi nga xamee ne dugal nga téere bi ci biir nga tëj ko ut sa benn wuñ bu weex boo amee portée moo gën. nga di ko si lëmas di ñaan li nga bëgg parfois nag man su ma koy liggéeyal nit dama koy boole ak suratu yaasin mu bind bu ma yegg wax seen tur yi continuer ndaxte boobu mooy tax mu gën a am solo waaye nag lu si gën a bëri ñu bëri jànguñ wala pour ñu def ko day métti waaye su boobaa jël ko rek nga def ko si biir soble bi lëmas ko ak wëñ bi poqe bi nga ñaan li nga bëgg yëpp si diggante ak ki ngay bëgganteel wala ki nga bëgg mu bëgg la wala ki nga bëgg tey dafa dem nga bëgg mu dellu si wala daal yu demee noonu. su ko defee soo paree jël ko nga suul ko si sën lañ koy suul si sën boo ko fa xasee bu suul jeex na incha allah bu soble bi dañuy ba commencé nëpp yàlla dana si def tawféex ndax man yi ma siy def yëpp dëgg la nag am na si secret yoo xam ne bu leen koy jox day am fu ñu mën a yem waaw daa am fu ñu mën a yem waaye am na solo daal te ku ko def da nga xam ne def nga mbir dëgg. kon jubluwaay bi na nekk lu rafet na nekk farata yàlla defal diggante yëpp yàlla ñu sàmm ñu bu soob ak jàmm si yeneen secret asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.